xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. daleen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD fuyar bi di Madiambal Diagne am na beneen problème bu ñëw daal di yokk ci problème bu mu daw daal di génn ci réewu Sénégal te li ni mel daal di sabab ñu daal di jël akub mandat d'arrêt international daal di koy teg ci jëmmam problème boobee du lenn lu dul que ne kookee di Madiambal Diagne démb daal dina ñuy dëggal que ne dafa war a daal di tëdd ñetti weeru kaso ci réewu Sénégal coo loolee nu mu demee woon moom mooy que ne kii di juge Souleymane Teliko dafa porté woon plainte kii di Madiambal Diagne ginnaaw ba kookee fësale woon ay xibaar yu warul jëmale ko woon ci jëmmam daal di wax que ne juge Souleymane Teliko dafa amoon ay rétrocommission ci benn mission boo xam ne da ko doon amal ci réewu Sénégal te nu mu amee woon xaalis boobee ay njuuj njaaj ci la basé wu woon li ni mel nag moom moo sababoon kookee di Souleymane Teliko porté woon ko plainte ci kanam yoonu réewu Sénégal si li ni mel nag ci procès bu njëkk bu jaaroon ci diggante juge Souleymane Teliko ak kii di Madiambal Diagne yoonu réewu Sénégal dafa daanoon kii di Madiambal Diagne ngir mu daal di jébbal juge Souleymane Teliko lu tolloog 5 millions de francs CFA waaye tamit daa jëloon ñetti weeru kaso daal di koy teg ci ndodd kookee di Madiambal Diagne ne da ko war a daal di tëdd ci kaso bi si li ni mel nag kii di Madiambal Diagne ak ay avocat dañoo amaloon akub appel jëmale ko ci daan boobee mu jëloon daal di koy teg ci ndoddu seen client bii di Madiambal Diagne si li ni mel nag démb la waa Cour suprême daal di dëggal daan bi nga xam ne moom lañ njëkkoon a daal di daan kii di Madiambal Diagne ci coow lu jaaroon ci diggante moom ak juge Souleymane Teliko ci première instance ci biir tribunal bu grande instance bu Dakar li ni mel nag day daal di tekki que ne waa Cour suprême daal dinañuy wax que ne kii di Madiambal Diagne 5 millions yu mu waroon a daal di fay kii di juge Souleymane Teliko daka kay daal di fay ba tey waaye tamit waa Cour suprême daal dinañuy xamal kii di Madiambal Diagne tamit que ne ak ay avocat am que ne luñ ko daal di daan ñetti weer yu mu war a daal di tëdd ci kaso bi loolee daal dinañ koy dëggal donc kii di Madiambal Diagne waa Cour suprême daal dinañuy dëggal daan bi nga xam ne moom lañ ko njëkkoon a daal di daan te moom mooy na daal di jébbal kii di Souleymane Teliko 5 millions de francs CFA waaye tamit yoonu réewu Sénégal da ko war a daal di tëj ci kaso bi lu tolloog ñetti weeru kaso. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.